auzu billahi samil alim min sari sheytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñu ñëw ci guddi gi nga xamante bi mooy juróom-ñetteel gi guddeeg juróom-ñetteel gi sëriñ Souhaïbou nee na ku ci julli ñaari rakka nee na rakk bu ci nekk faatiya lay doon ak qul huwallahu fukki yoon ak yaar. kon gis nga ko tey ñaari rakka dong la faatiya ak lexlaas yi fukk ak ñaar mooy 12 qul wallaahu su ko defee nee na kon benn sëlmal lay doon ndax benn ñaari rakka la mooy benn sëlmal boo defee benn sëlmal bi rek kon jeex na ñaari rakka bu ci nekk faatiya ak qul wallaahu fukki yoon ak yaar. sëriñ Souhaïbou nee na soo ko defee araf wu ci ne diis na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla nee na saa soo ko defee sëriñ Souhaïbou nee na diis na ko ci bindal tuyaabayal jaamu yàlla araf wu ci nekk tuyaabay jaamu yàlla waaw nee na junnee at nee na loolu ab lim la boo xam ne nee na junnee at lan la koy defal sëriñ Souhaïbou moo wax loolu sëriñ Souhaïbou nee na dana mel ni ku leelle xeetu yonent bi wépp sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sëriñ Souhaïbou nee na soo ko defee da nga mel ni koo xamante bi jox nga lekk wépp xeetu yonent bi mooy képp ku doon ab julli rek sëriñ Souhaïbou nee na boo jullee lii mu la wax nee na da nga mel ni ku jël ak lekk di wër askanu yonent bi di leen ko jox benn par benn ba ñu mat kon gis nga ko julli gi ni mu amee solo ni mu gàttee waaye ni mu réyee ak ni mu baree njëriñ donte da ngay naafila ci geneen jàkkatam boo ñëwee fas yéene ko def ko ndax naafila tànk dafa wiitar tëjogoo ko guddi gi yaatu na li ñuy wax safa wiitar mooy tëj naafila mooy nga def ñaari ràkka yi wax salaamaaleykum defaat benn ràkka daal tëj mooy wiitar kon jàkk joo mën a naafila boo ñëwee ci kër gi defal lii nga xamante ni moom la sëriñ Souhaïbou bu wax la nga cee amee rëy na te gàtt na dafa wax ne soo ko defee jullee ko nii muy ñaari rakka bu ci nekk faatiya ak qul huwallahu fukki yoon ak yaar nee na araf wu ci nekk gis na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla junney at te dana mel ni itam ku leel xeetu yenenti yépp sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaar fukki at dana mel ne koo xamante bi jox na xeetu yonent bi ak lekk diirub juróom ñaar fukki at te juróom ñaar fukki at mooy 70 ans kon defe naa ne julli gii mën na laa rammu say mbokk yàlla na ko yàlla fayal te nee itam boole ci itam maanaam yërmande gu bari dina wàcc yow guddi googu nee na kon yërmande gu bari dina wàcc yow waaw nee na itam da nga mel itam ku woddu xeet wi itam woddu mooy solo leen ay yére da nga mel ne koo xamante bi da nga woddu xeet wi waaw nee na da nga mel ne itam it ku goreel junney jaam te nee na itam boo ñaanee yàlla mu nangu ko te nee na itam boo dekki dina maanaam booy dekki ëllëg insha allah dina dekkiwaale ak leer dekkiwaale ak leer nag lu koy may rek jar na ko ndax ëllëg mooy lu yàgg la lu tar la lu metti la sëriñ Souhaïbou nee na kon booy dekki da nga dekkiwaale ak leer te nee na itam booy jéggi siraat li ñuy wax siraat nee na mel ni niki ak melax mooy comme yàlla ji buy dënnu mu nekk ci nawetal loolu naan xuy xamaj nee na booy jéggi siraat nga xam ne moo gën a compliqué ci mbir yooyu nee na noonu rek ngay jéggee siraat nu mel ni ak melax waaw melax rek ngay mel waaw nee na te diis na ko ràmmuloo itam juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen est-ce que nga xam ne kon yow au lieu que rek nga dem àjjana rek yam ca nee na dina la takkal médaille boo xamante ni bii
da nga sauvé ñoo xamante bii 70 personnes yoo xamante bii dañoo war a tabbi safara yow nga ñëw xettali leen allahu akbar te gis nga wax ma la dem àjjana ni mu neexee waaye nekk ci biir alaaxira di sauvé ay nit ñépp toog ngay wër di xëcc benn par benn loola ku amul pouvoir doo ko man mi ngi mel ne tey rek maanaam ni la ko mën a misaalee ci àdduna fa nga xamante bi grade mooy tax nga dugg fa yow nga ñëw dugg fa am grade boobu di dugg ko génn te kenn du la laaj laissez-passer bu ëllëgee noonu rek ngay daal di mel yàlla na yàlla fayal a Cheikh Souhaïbou te yàlla dolli ko leer sunu borom nanguñu suñu koor nanguñu suñu jaamu yàlla di baalu àq ñépp di leen baal àq di sàkku ci yéen ñaan di ñaan suñu borom def fi jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu